jërëjëf Serigne Salih ci bind bu am solo boobu ni ñu ko waxe woon bi ñu ubbi léegi rek ni ko Serigne Saliou ma la defee moom Serigne Abdoul Ahad njàngat yi ñu amoon ci bindam bi am nañ bu ñu toll ci bind bi nga doon joxe ci dundu Serigne Omar mooy gis-gis biñ ci am ñun ñëpp rek mooy ñun njaboot gi teew tey ci ëtt bii di njabootu Serigne Omar jëlee nañ ci ak dundam loo xam ne ay njàngat la ci ñun man bokk na ci li ma ci gën a jàpp mooy bi Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly di nekk ca Mbacke Mbayar moom Serigne Omar taxawaay bi mu amee woon ci bu xëyee ànd ak dongo yi dem ci tool yi di xëyal Serigne Abdou Dia Doyoly ci tool yi Serigne Abdou Dia di ko tarbiya di ko defar mboolem nu ko dongo yi daan defee ca daara ja mu di ko defee noonu ba bu ñëwee dañ koy xam ci jëmmam coono yi nekk ci yaramam te loolu pas-pas la diggante ma Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te nekk ci waar wii di waaru Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly dañuy mën a jël ku mel ne Serigne Omar teg ko ci suñ kanam muy sunu royukaay jërëjëf Serigne Salih kàddu yi am na solo lool. mbokk yi daje bii ñu daje tey ku ne xam ne ne daje bu am solo la sunu kilifa Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Ilimane mi ngi nii toog mboolem buntu kër yi njabootu Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ñi ëpp ci ñoom ñi ngi nii toog yaakaar naa ne fii tey mën nañ fee waxtaane lu nekk luy jariñ ak luy jëmale kër gi ca kanam bu baax a baax a baax kon li ñu Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly jàngaloon neñu bu ngeen booloo lu ngeen jéem man ko yaakaar naa ne daje bu mel nii day firndeel lu mel noonu te day wane ne lépp loo xam ne dafay jëmale kër gi ca kanam mën naa jóge ci daje yu mel nii kon nag ñi ngi ciy sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi te di leen wax ne lu mel nii rek bokk na ci yi nga xam ne moo mën a jëmale kër gi ca kanam bu baax a baax incha allah kaddu yi ñetti kaddu fi ñuy tàmbalee ci ñetti kaddu yooyu dañuy jox Serigne Abo moom Serigne Cheikh Doyoly mu yëkkati kaddu yoo xam ne kaddu yi soññee la jëm ci mbir moo xam ne dafa soxal kër gi bu baax a baax ndax njaboot gi dañoo dajaloo waxtaan ba taxawal benn projet bu mag ca Daaru Salaam Doyoly muy mbaar moo xam ne dañ ko fay def te ñu jàpp ne mbaar la moo xam ne waxtu wu noppee lépp loo xam ne dañ koy defati ca dëkk ba danañ ko mën a def ca biir mbaar moom yi te lay tax mu sotti itam ci ñun ñii lay sottee ñun ñii fi teew kenn ku nekk dafa am lu la ci war mu am commission boo xam ne mbokk yi ñoo leen tànn jiital leen ci kanamu liggéey bi Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Ibrahima mi ngi nii moo ko jiite ànd ci ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Fallou mi nga xam ne mooy imaamu Daaru Salaam Doyoly ci commission boobu la bokk Serigne Cheikhouna moom Serigne Ilimane Serigne Saliou moom Serigne Dalli ñoom ñi ñëpp ci commission boobu lañ bokk jublu ci rek liggéeyal Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly kon Serigne Abo dina ci def ab soññee bu ñu noppee jox Serigne Fallou moom Serigne Omar mi nga xam ne moom la ñu fekk si tey ci bu ñu noppee jox Serigne Khadim moom Serigne Ilimane mi nga xam ne mooy sunu kilifa mu jot li kaddu kilifa yi ak kaddu njaboot gi yëpp incha allah rabbi. sang yu tedd yi toog ci barab bi di sunuy kilifa ak seen rak noonu li ñu nuyoo jigéen ñëpp ka ca mag ba ka ca gën a doon tuut tànk di jiital cim nuyoo sëriñ Fadilou moom sëriñ Omaram sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly mii nga xam ne moo toog toogaayub sëriñ Omar Mbacke te jataay bi mel ne dafa ami ci këram noo ngi koy nuyu di ko siyaare mook ñim bokkal sëriñ Omar ñëpp ginnaaw bu loolu jàlle ñoo ngi yëkkati sunu kàddu di ko jëme ci bokk yu baax yi nga xam ne li ñu fi wax xawas na cee mën a yem lay jiitu ci cant googu mooy sunu ñaari doom yi nga xam ne ñoo doon def waxtaan wi di sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Ilimane moom sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ak sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Saliou moom sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ñu doon sunu ñaari njaboot ñoo xam ne rafet nañ njortu bu baax ci ñoom rafet njortu bu baax ci ñi ci seeni ginnaaw ak ñi ci seeni kanam di sant yàlla bu baax ak sëriñ Abdou Dia bi ñu yàlla fayee njaboot gu mel nii
di sant sunu borom bu baax ci ñii nga xam ne suñuy rakk lan te xalaat bu baax bii ak jëf ju rafet ji ginnaaw bu yàlla wooyee bu ñu ko amee ba mën a am fii mi ngi bàyyeekoo ci ñii toog di sëriñ Fadilu moom sëriñ Murtada ak sëriñ Saliou Mbacke moom sëriñ Hiddaali ak mboolem ñu bokk liggéey bi ñëpp mu mel ni dañ fi doon waxtaan woo xam ne génnu daray lislaam ndax moo di bokk te ak bokk mooy lislaam su lislaam rafete rek ak bokk daa rafet bu bokk rafete lislaam rafet waaye lu ci ñaaw rek du mën a yóbbaale day yóbbaale morom ja day mel ni kon li ñu fi dajale rafet na rafet goo xam ne day mel ni ki nga xam ne moo meññ moo fàkk kër gii moom ko ba dajale ñu fi tey niñ ci sunu biir ndax dañuy jàpp ne gaa yu baax ya nangoo naa ci làmmiñu sëriñ Souhaïbou mu xamal ne ma ne kóllëre du lu mat a topp la kóllëre lu mat a sàmm la ndax am na ci gaa yu baax yoo xam ne waxtu wu nekk dañuy ñëw ci kër ga di xool seen njaboot ga nañuy toogee kon day mel ni ki moom kër gi bu ñëwee tey ci kër ëtt bii fekk ak njabootam ñëpp toog nii mu jur ñëpp sunu kilifa toog nii di sëriñ Xaadim moom sëñ Ilimaan Mbàkke ak rakkam ak ñëpp toog xelam day dal ci ne ñoom kat li ñu bàyyi seen ginnaaw rafet na te ñi yor ndonn yi ñi ngi koy sàmm kon sëriñ bi alhamdulilahi rabbil alamin ci biir jataayu bokk nag bu rafetee lu ne mën na caa juddoo ci lu baax safaan bayit mën na caa juddoo waaye safaan ba bu ci juddoo mooy sëriñ Saliou Mbacke mii moom sëriñ Abdoulahatum sëñ Ilimaan dafa mel ni ci biir waxam wax na baat boo xam ne mën naa fay wépp ay ndax nga gis ci mbokk mu ne ci lu ñaaw te waxoo ko yaa ngi koy lor mbokk toog ba jóg nga teg ci baatu ak ginnaawam ay baat yu ñaaw day yàqu bokk mbokk nga gis loo xam ne lii luy jariñ la moo xam su fajoo yàlla su fajoo lépp nga aju ci coobare sunu borom waaye defal sa warteef mooy wax ko day mel ni nag loolu am na ci biir njabootu sëñ Abdou Dia Doyoly goo xam ne alhamdulilahi rabbil alamina ndax man bii nga xam ne day danaa dugg ci kër yu mag yi te jaxasoo na ma ak ñoom maa ngi nangoo ci seeni ëtt ñu din ñee lool ci booloo gu nu booloo ak ànd gu nu àndoo waaye ñun ñii toog ku ne mën ngaa toog fa nga ne waat ne nii ñu dajaloo di njabootu suñuy waajur daawuñu ko dajaloo kenn ku mos a dox ba fekk fukki doomi sëñ Abdou Dia yu toog amut fu mu mos a amee kër sëñ Abdou Dia Doyoly leen sëñ Cheikh Doyoly woote te ñee ñëw duñ mat fukk kon buñ yàlla dimbalee kër gu ki tàmbalee sëriñ Cheikh Mbacke Doyoly ba ci sëñ Modou Khari kër gu nekk kenn bàyyi ko fa ñu dajaloo ci benn ëtt loolu alhamdulilahi rabbil alamin loolu yi nag day dëggal kàddu goo xam ne sunu waajur moo ko waxan ci ëtt ci néeg bii ñu jàkkaar lool dafa amoon xew-xew bu amoon ci kër gi muy sëriñ Xaadim moo wàcc nub liggéey bañu fa dajaloo sëriñ Cheikh Doyoly wax ak sëriñ Xaadim Mbàkke mii ne ko nu ngeen def dañoo bëgg ngeen def nangam sëriñ Xaadim ne ko yow kat sañoo ñëw digal sëriñ Alaaji Mbàkke moo ñu sañ a digal ñun bala ñoo wax sëriñ Alaaji daa ñëw sëriñ Cheikh nag gees ay rakkam ne kàddu gii de ba ma fi doonam sëriñ Abdou Dia Doyoly léegi mosuma ko dégg sun doom yi de ñoo ñu gën am ñum naqari am ñum neex waaye loolu la ku ne ñaan kenn ku nekk yaa ngi ñaan yàlla suñu borom jox la doom ju la gën kàddu googee nag ak jëf jooge dafa mel ni moo ëgsiwaat tey jii fii fam ko waxe woon ak fam ko defe woon fa lan dajaloowaat tey njaboot gépp kon lu baax lu ne mën naa juddoo fii biir waxtaan yi nag day mel ni liñ ci gën a bu bokk gi jàllee bañ rafetal ko ba lépp rafet ba macha allah day amaat lu ñu boolewaat loo xam ne da dul mën a ñàkk ci nun da dul mën a ñàkk ci sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ndax dafay mel ne sëriñ Abdou Dia nangoon naa ci kilifa gu baax mu wax ak sëriñ Ibrahima Mbacke ci màggalu Doyoly ne ko sëriñ Abdou Dia mbokkum ñëpp sëriñ Abdou Dia fu lu baax nekk fekk na ko ba am ca sëriñ Abdou Dia kenn njëkk ko sëriñ Touba kenn mujj ko sëriñ Touba ndax génnu sëriñ Touba loola baatin la saahir si yéen a ko yor defar leen dëkkub sëriñ Abdou Dia Doyoly bii kilifa googa defe naa ne bi muy wàccu liggéey juróom-ñeent fukki at ak nangam am na ko kon kooka dafay mel ni dañan nag réer te xam nag bokk
loolee nag moo ñëwaat tey ñuy dox tey ba kër gii nga xam ne sëriñ Fadilou moo ko joxan sëñ Abdou Dia ci ndigalu sëriñ Touba sëriñ Abdou Dia defaral na ko boppam ba masha Allah jumaa jee ci Daaru Salaam du yooli bàyyi sëriñ Mbàkke ma tegan xeer wa ku fi nekk sëñ Abdou Dia jëf nga fa sa jëf ba àgg na ci xilaaf ak sëriñ Mame Balla Mbàkke kon mel ni ne dara feeñ na fa waaye bu fa dara feeñee ba noppi dañoo bëggaat loo xam ne day gën a taaralaat dëkk ba gën a taaralaat pénc ma te xew muy am mbaar ndax kenn ku ne xam na ne barki démb day ci màggalu sëriñ Touba gii bi suñu borom di sotti ndox bu fekkutoon kër yi ami mbaar tumarank dana am moo ne loolu am barki démb da mën naa am duyooli bu amee duyooli nag fekk fa mbaar moo xam ne danañ ne jumaa ji dëppoo naag mbaar mi loolu mbégteem sëriñ Abdou Dia lay doon mbégteem gaa yu baax yëpp lay doon kon mbaar moom yi nga xam ne dafa jóge ci làmmiñu ñenn ci njaboot gi ñu doyloo leen wut ab commission boo xam ne ñooy njiit yi ñoo ngi nii toog di dégg li may wax sëriñ Cheikh Abdou moom sëriñ Ibrahima sëriñ Cheikh Abdou moom sëriñ Allaajum sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli sëriñ Sahliwu Mbàkke moom sëriñ Yiddali Mbàkke moom sëriñ Abdou Dia Mbàkke Duyooli ñett ñii de ak ñi ñu àndal ñëpp la bokk yi tànn na leen luñ leen jox mel ne jox ngeen ko ñëpp luñ leen jox danañ ko ci def te ku fa dem xam ne lañ fa tàmbali ak lañ leen jot a jox def nañ ko ca ndax ñi ngi dugg ci di déglu niñ koy leerale mu leer nañ kon la ca des mooy ñu laxasaayu waat waxal nañ ci njëlbéen ne am mbaar kenn ku nekk am nga mbaar ci sa kër moo xam mbaarum seng la moo xam mbaarum tax waaye xam nga ne ay téeméer ak i junni deful ko ab xaalis moo koy def ñu bëgg faa def mbaar moo xam ne nag conférence bii nga xam ne sëriñ Fadilou ñoom ñoo koy def fii ci penc mi ñu yóbbu ko Duyooli di ko defee ca mbaar moomee julli yi nga xam ne julli xiit la ñu di ko defee ca mbaar moomee waxtaan yi nga xam ne daa baaxoo ñu di ko waxtaan ci penc ma ñu di ko defee ca mbaar moomee CRD ak gan ñi ñu am ci màggal gi ñu di ko defee ca mbaar moomee loola day gën a taaru kon loolu liggéey la boo xam ne benn jiitu ko ci kër gi kon kër gi doomi sëñ Abdou Dia ñi ngi dund nan dafax seen kër baay nun sët yi fa ñuy daje ca pénc ma nga xam ne ñëpp ko bokk nañ fa def mbaar moo xam ne ku dikkati da nga xam ne jëf jii day jëfi sët la yoo xam ne ñoo ko fa def kon li ñuy wax daal suñ ci amee ndigal nañ ko waxe woon ci làmmiñu sëriñ Xaadim sëñ Elimaan mii nga xam ne moom ak ci sët yi mi ngi ciy soññi bépp sët bu góor ak bu jigéen ak noo ci sëtoo di ci soññi bépp taalibe boo xam ne sëñ Abdou Dia dañoo boole te mënoo dem bañu mënuñoo dem bala ñoo ngi ñaan yàlla fab saw ñaq dugal ko ci lii ndax kenn ku nekk war ngaa rus su mbaar ma àggee nga toog ci suuf teen xool dal bi mën a waat na sa dara demu ci sa daray taalibe demu ci loola gàcce la loolu nag ku nekk daw nag kenn ku nekk wut ci saw ñaq def ko ci soññi sa njaboot tàmbalee ci sa doom tàmbalee ci sa soxna tàmbalee ci ñi nga xam ne dañoo ànd ak yow ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ñu defar mbaar mee njabootu sëñ Abdou Dia xajuñu ci mbaar mee suñ ko defee dana am buñ ko defut dana am ndax kër gii ñu jàkkaarloo fi jumaa ji bañ ko war a defar yàgg na waaye biñ koy waaj naan danañ sëñ Abdou Dia ñëw defaral ko boppam ndax taalibe bi ko defar sëñ Abdou Dia lañ ko tudde mu fab aw ñaxam def ko ca loolee nag dañuy bañ mu dalaa dañ ca mbaar mee ndax gaa yu baax yaa ngi jóg de ñi bëgg lu baax ak borom wërsëg ñi ngi jóg te fuñ ko def dong li ñuy wër kon nag nun ñii nga xam ne ñooy sëñ Abdou Dia ndax ñooy ndoni mag ñi nañ fab suñ ñaq wi def ko ci loolu daal lañ ne woon nañ ko yëkkati muy sunu kàddu jóge ci kàddu commission bii nga xam ne ñoo leen tànn fu waaye dem nga yóbbaale ko fa xam na defan nañ ñi ngi toll ci fondation képp te daa war a raase ñu kuule ko bala ñoo màggal màggalug Duyooli boo àggee nag ku fa dugg da nga xam ne lii lu baax la àggagut na ku fa dugg da nga amee xalaat waaye mbaar ma xalaat defu ko yéene defu ko romb naan bu defar néeg defu ko aw ñaq moo koy defar akub xaalis akub ciment kon fu waaye mën a nekk la nga yor ci sa poos bii na nga ko jaante ngir jëmmi sëñ Abdou Dia def ko ca mbaar mee mu àgg ak jàmm ñu fekk ko jàmm jébbal caabi gi sëriñ Mame Balla Mbàkke mu def ko nañ def jumaa ja loolu daal ñoo ngi ko yëkkati sunu kàddu di ci soññ sunu bopp di ci soññ sunu njaboot di ci soññ képp ku sunu am di jàmm noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu xaq ñëpp di baalu xaq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
ci tedd ngay sëñ Abdou Dia Maam Balla Mbakke nga xam ni ñun ñëpp mooy suñ kilifa tey ñoo ngi leen di nuyu di ko jaarle ci moom di tàmbali nuyu boobu ci sunu kilifa yi fi teew di sëriñ Xaadim moom sëñ Ilimaan ak sëñ Moustapha Mbakke moom Baye Abdou Wahab Mbakke ak sëñ Ahmadou Mbakke moom Baye Mahmoud Mbakke ak naa mi Saliou Mbakke maa ngi tàmbalee suma nuyoo ci ñoom di leen siyaare di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay sëñ bisimilah bisimilah am na mbégte lool ci recevoir samay kilifa samay rakk samay bokk ci fii ci kër sëñ Amar Mbakke ma ànd koog njabootam gépp ñu teeru suñu bokk teeru ñi nga xamante ni bi ñun ñoo ñun sëñ bi Mbakke jàmm rek barikalla sëñ Xaadim jataay bi ñun ñëpp yaay suñ kilifa xam naa kon kàddu yi ma ci sànni lu gàtt lay doon sama xol laa sedd fees guyu ndax nit ki amul lu dul boppam te ku toog jàkkaarloo sa mbokk sa bopp nga gis kon fii jamono toll ak ni dëkk bi demee kenn ku nekk nga xam ne sa bopp moo la woo nga jóg wuy ji sa bopp loolu lu sori la ci man sëñ Omar nag nii ko suñ mbokk yi waxee léegi ku juboo woon ak ay magam la ku juboo woon ak ay rakkam la ndax takk der googu nga xam ne def na ko mook Baye Ilimaan Mbakke ñoo ko takkandoo woon ci sëñ Abdou Dia bu donge yi xëyee ngàbb seen gopp jëm ca tool ya sëñ Ilimaan ne ko nañ dem suñ demee sëñ Ilimaan tobbil ko aw sas ne ko li mooy saw dooñ daay du dooñ boppam ñu nekk ca gaaña nekk ca gaaña da bu ñuy ñëw seen yaram day fas dal xorom loolu sama ndey moom ma ko ndetteel kon sëñ Omar yor na kër ba noppi di liggéey sëñ Abdou Dia ndax sama ndey fa la ko fekk loolu mooy li muy tekki moo di ku jubóon ak ay magam la te loolu mu doon loo xam ne ñun ñi luñ war a gën a fonk la xam naa ne fonk nañ ko soo ñu gën ko fonk ndax nit faaw day am kilifa te kilifa des ko bàyyi baatam tey déglu ndigalam te bu la digalee nga def ba tere nga bàyyi man ne maa ngi fas yéene képp ku ma féeteeg mag yaay sama kilifa loo ma digal dinaa ko def xam naa ne bu ma bëggee dugg ci wàññi nag ñi tudd ñi fi teew dana xaw a doy waaye suñu kilifa soxna maam Awa Mbakke ñëw na fi ci suba ñaanal ñu fi sëñ Massamba it xam naa daa nekk ci yow moom tam jaar na fi xëy na mbooloo mi gisuñ ko waaye ñooñu tam ñëw nañ fi lii ngeen ma defal ngir yàlla ak bokk sori na ci man lool ndax man duma kenn te defaluma kenn dara
kon koo xam ne kii jóg nga sol saw daal ci man ca sang mbaax rek nga ko defee waaye doonul loo xam ne lu ma ji kenn la loolu xam naa ko man awma lu du samay bokk yëg-yëg boobu moom laa am kenn koo xam ne kii xem naa ko amut doy laa naa samay bokk te it jox naa leen sama bopp kon maa ngi sant yàlla bu baax dañoo nekk nag ci weeru sant te am ndogal gu ma fe dooloon ci ginnaaw te bokk ya booba nii lañ def kenn ko nag da ngaa bàyyi lépp ñëw jàpp ci ba méttet ba nga xam ne moom laa ca waroon a am mën naa ne maag bokk ñoo ko séddoo ndax dama amoon sama doom muy sëñ Omar Mbàkke muy sama taw mu tudd ko sama baay amoo ci moom yaakaar lool sama boo dikk ak dogalam waaye keroog bokk yi kenn des ñëpp fi ñëw loolu ba fii mu ne nii maa ngi koy fàttaliku kon nag yàlla na yàlla fay ak bokk xam naa ne yéen itam ñu jàpp bokk ngeen te ñu bëgg a bokk ngeen ci ñu ci nangoo sonn ngeen kon nag kàddu cant rek lay mën a doon maa ngi sant sama kilifa yi fi teew ñi nga xam ne ñoo di sama rek itam ñëpp lu ma ci kenn lépp lu waay xam te war ma ko wax rek na ma ko wax bu fekkee luñ war a doxali dinaa jóg ànd ko moom jox ko ba lu ñu war liggéey it maa nga ca kon nag maa ngi tàllal loxo ñëpp ngeen xam ne maa yow maa yéen suñ jigéen yi fi teew itam ñoo ngi leen di bere ak cant ndax ñoom itam lépp lu ñu woote ngir sëñ Abdou itam kenn du leen ci jiw tey kenn du leen ci man gis naa fi Adja Faat Sall moom itam jataay bi moo ko fi bàyyi na kon xëy na doon yeewu ko maa ngi sant njabootu bàjjan Ayda ak njaboot ak maam bàjjan Anta ak soxna Faati ñoom ñëpp teew na ci soxna maam ba si mii ci biir itam nga xam ne sa di jigéen fi teew moo ci mag ñoo ngi koy beral ak cant ñoo ngi koy sant di ko ñaanu moom te ak wi saa jàppale ko yàgg ko ci kanamu njaboot gi sëñ Moustapha mii nag sax moo waroon a jël kàddu gi sëñ Moustapha sëñ Abdou Wahab mii ndax moom mooy borom kër gi fii këram moo ko moom lu ñu fa wax moo ko war a wax lu ñu fa war a def moo ko war a mbooloo mi moo lay war a sant kon sëñ bi kàddu gaa ngi nii man li ma ci wax sax mënoon naa ñàkk. yéen mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu góor ak jigéen kenn ku ne ci turam ak santam te jiital ci nuyoo bi kilifa ki nga xam ne moo jaboote njabootu Sëñ Abdou Dia di sëriñ Maam Balla Mbakke sëriñ Maam Balla Mbakke mi nga xam ne mooy jiite njabootu Sëñ Abdou Dia ñu ngi koy jiital ci nuyoo bi moo ki ñim bokkal sëriñ Abdou Dia sëriñ Baara sëriñ Mamadou Yadali soxna maam Awa soxna maam Bousso waaye ci kilifa ak jataay bi kilifa ak sët yi di sëriñ Xaadim Mbakke moom sëriñ Ilimaan Mbakke moom sëriñ Abdou Dia nga xam ne tey moo fi sunu kilifa tamade ko sëkk lépp loo xam ne lii lu ñuy doxal la cëg bokk mi ngi koy waxe di ko jëfe di ko rafetal kon nag royukaay la ndax woote bii rek soññe na ci soññe bu xam ne bi ku ko dégg ci groupe bi soññe bu jotal la kon nag loolu ñu ngi ko ci sant ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw Sëriñ Fallou mbégte mi nga am ci jataay bi maanaam ñun am nañ mbégte mu ni toll wala mu ko ëpp ndax noonu nga ko waxee kër gi suñu kër la ndax amuñu lu dul Sëñ Abdou Dia te bi fi Sëñ Abdou Wahab bàyyi ko dañoo yëkkati maag sama rak soxna maam Bousso jébbal ñu suñu war mu yor suñu kilifteef ba fu maam Bousso dem ci sëy fu ne ci kilifteefu suñu Omar la fa demee man mii fu ma jaar fu ne bi may jébbal Sëñ Abdou Khadre rek bi may nekk njaaram yëpp ci kilifteefu suñu Omar laa fa demee kon nag loolu nga wax lu rafet la yëg bokk te ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax jataay bi nag lii moom yàlla na jëm kanam rek la ñuy wax ndax lu rafet ci bokk la lii ku ko gis te bokkoo Sëñ Abdou Dia da nga leen ñee
ndax mbooloo moo xam ne bii mu ànd nii déggoo nii teewe nii lu jafe la kon nag yal na jataay bi jëm kanam yal na bokkoo gi gën a sax kenn ku ne la nga yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom xam ne bokk gi genn la mënuñu koo xar kenn ku ne di jëy wàllam ñoo ko bokk ñu bokk nag lu mu séddoo rafetal gi rek moo ñu may jàmm la sëñ Abdou Dia daa wax ne su ngeen booloo lu ngeen jëm man ko te su ngeen booloo wut nag du ngeen mën tus nan fexe ba tus yoojee buñ ci seen dara buñ ci jaar nan fexe boole suñu bopp lii nag ak boole la te boole gi yàlla dimbali nañu ci ndax ahlu rida ñi ko jiite ñu ngi rafetal bu baax a baax ñu ngi jottalit bu baax a baax a baax kon nag yàlla nañu yàlla dàqal seytaane suñu diggante ba fun bëgg a àgg ñu àggale fa suñu bopp lii rek moo def ànd ku fi ñëw da nga ko rafetlu kon nag sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci kër gi ci kër sëñ Abdou Dia comme ni ko sëñ Fallou sëñ Mourtala mi waxee rek lu yëngatu luy doxal kër gi lu ne sa jëfa nga ca sa loxo nga ca ba ci barab bu sëñ Abdou Dia bii nga xam ne dañ koo teg sa loxo nga di ko taxawu loolu it cër bu rëy rëy la kon nag loolu sa taxawaay moo tax ak sa pësteef rek moo la may loolu nii nga waxit ne ànd nga ak bokk yi ku ca mag def nga ko kilifa koo ca mag def nga ko muy sarak loolu it waxin bu rafet la tey noonu nga ko waxee ni nga koy jëfee ndax koo ci gis bu mag la rek jox nga ko cër bi koo ci gis it muy sarak it am nga yërmaande ci moom xam ne magale fi ne waaye yéen a bokk li ngeen a bokk muy Sëñ Abdou Dia kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax te gën a saxal lii li may wax daal mooy sëñ Fallum sëñ Mourtala yow mi nga xam ne yoway porte parole daayira ahlu rida na nga fexe bi lii dagg-dagg bi mu am bu mu amati dagg-dagg bi mu amoon ba mu xaw a gëj nan fexe ba loolu mu bañ a amati day continuer ku ci topp ku ne na ci topp bu góor ñi àggee ñu teg ko ci jigéen ñi ndax lii kat buñ ko defee maanaam ñëpp dañ ko rafetlu te mooy lii mooy suñu jiglaay ndax loolu ñu seen bu ci déggaloon kon nag ñu ngi nuyu suñu xarim te de ko bàyyi mu ñaan mbooloo mi xam ne mbooloo mi ak njabootam la loolu yàlla dogal kon nag suñu xarim ñu ngi lay jox kàddu gi nga def ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah